yalla yalla katanal ba lepp lo yene ci liguey bi fofu ci bitim rew yalla defal lako lu kawé sa jort inshallah wa kaddu yi nak mom kaddu soñe la kaddu fatali ku nek man nga ci yow jaajo mu don soñ ci yow ngir fiñ jëm ndax kep ko waxtanal ci njal ben mu ne sang waxon nañu li mu don ay lo xamantene ni kaddu la yi nit di tek bëc ci preuve am firnde bu wër kon bayu su jere jeuf ci leral bi ki nga xamne mom lañ bëgg jox kaddu moy bay aqiqa tem bi nak tajuna parce que introduction bi préface la ba yusuf def nako ci fatali demb ak wax jam ni li nga xamantene ni moy top borom jamono ak naka lañ koy defé mu tégué ci pass pass ak jaayante bu wër joxé ci ay exemple yu wër kon bay aqiqa ci teunk rek ñu waxtaan ci solo magal bi ak lan moko waral ak lan la serigne touba wote ci peusam bi la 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 jere jefe sang cheikh moussa diane ngambe borom akhlu badar alhamdulillah ñoo ngi sant yalla mi nga xamne mo ñu yonne nambal tekk ciu bëgg ciu kamal ciu ilahiya muy ñappé borom daaro cheikh rafal mom borom touba du magal ñep bay jowri deug nañ kaddu gi ndax digënté sëriñ ak talibé dara doxut sëriñ digënté loolu yalla ndax lu way di am am yalla mo ci gën ka am yalla moy am ngeureumal sa borom fa ngay jël ngeureumal sa borom moy ci sa wasila motax alquran ko deugal dam na la ya ay wal lisina amuno e yow mi gëm kon da ngay gëm ba nopp itaqala nga ragal wa taqo ma tuk sol sa dal udi kan al wasila wasila bobu way jaayu to muni nga jaayante te jaayante bo dig ngeureum ma tax serigne touba nañu izul muridu la yuridu abada khayra rida rahmanu aishu qasada izul muridu lañ jëndelu mur
la yimbu ne bul sak bul nam dara mu meli dañ ko laaj kon loy nam xam nga goor yalla bi bind day mini day am ko tok ci pekkam barke la ilaha illallah mu meli dañ ko laaj kon lan lañu nam mu ne khayra bi da ngeen gi ngeen mo ne kon ngeen mo ne nday baxna ngir ma ne baye baxna ngir ma ne serigne bi la jangal tire alcorane mi baxna ngir ma ne serigne bi la jangal mécaniser tire vulcanisateur enseignant n'importe lu meuna dom baxna wal bo ci am ta amo bu yalla bi amo bi keul barke la ilaha illallah kenn nu meul ko amé fenn fudul ci lan wasilatu kamal wasilatu kamal ndax bari na ñi tuddé sen ko bu ko tuddu ko waaw fi ci aduna bari na ño xamné goor lén rek mo lan ko def moy tuuy ci ñu so ta barke la ilaha illallah kaddu haqiqa kepp ku mën ta xambal mo no ne ko goor amma biral de ku mën ta xambal do no goor ni ma ne dubbi no la ne ci bi barke la ilaha illallah yalla am lol billahi la ilaha illallah yalla am lol mo do ko yalla bi bu ma top bu amal talib bi barke la ilaha illallah juru top juru liggel juru xel juru ko dal juru kam juru bëgg soko top fo mo ne dem safara bi dem mo tax cheikh musa ci sétaru ndabbe mu ngay wax ndabbe cheikh rafal mo ne cheikh musa mo len waxal ñew len ma imbi len seen imbi dox ci wa amul ma amal len amal na foko wax ci jamono ñu naan ci wax lu gara neena la goor gu fi mën ta amal la mu tu goor goor ci ma wax nak moy rijalul ahli waye goor ñu xox top ñom biiral lañuy def goor biti ñom biiral lañuy def ay goor yaa ñom dañuy amal la ñun ngabbe ñu amal barke la ilaha illallah mo ni amul sirr ilahiya mo ni amul nur ilahiya mo ni amul haqiqatu ilahiya mo ngam cheikh fam borom touba barke la ilaha illallah lutax kum mana don ak ko mana don billahi wallahi wa billahi deug la li ñuy wax deug kenn mo ko wax ci aduna deug nak la wax deug la ilaha illallah kalimatul haqq lañ wax batu la ilaha illallah moy batu deug deug moy lan suñ koy wax ci olof yeen ñi wax olof ñu wax xam xam bi ci wof deug jëri jëfë ñambe ñambe xérafa mo man ku yalla bi ci la ilaha illallah kay aha li ñu wax digra fa la ne kala ku ci nek am nga ñaari tag ko koy fokoy deug djumul ci dox ak nak ñaari tak fa ñaari tak yi foko tak fa ñaari tak yi xey bu fa la tege bu teggul ci yalla day mabbu ko koy deug barka la ilaha illallah motax ibrahima fay lako ci anham bam waxe ba demé yeen sama bay naka ngéré jamo lo xamanteni du dara yow sama bay gis na sa xéet yi ci lëndum gu reuy
ci alham wala wa kasalika nur ibrahima malakut samawati wal ardi wali ala yakun lil muqinina wa kasalika bayyinat yalla ibrahima laben ci kidi asmani kidi leri asmani ibrahima dafa lab ci kidi asmani gam ñu ci suratu anham ana jang kat yi bam labe mom ibrahima ci kidi asmani wali ala yakun lil muqinina ngir mu nek ñi nga ni man ci nga xamanteni amna ndëgeer lay ku amul yalla amul ndëgeer lay billahi lasi la ilaha illallah ñam bi am yalla aduna bam soso la ba tay ba fi buft bi di wal ila wax kenn lañu mësa digg ci aduna mu ne amna yalla kenn ñi me taxo ci monde bi ne amna yalla musuma mo yalla musuma may deug musuma may xam xam musuma may leer kuma am nga yalla kuma ñak ñak nga serigne touba kuma ñak ñak nga sharafa mané khalifa general mu murid la wax ñi mu do waxal jaxati waaw waaw dafa am ñu bari dañu lakato seen bamba way lakku seen bamba lakato seen bamba ak lak seen bamba du ben gaay dañu lakato seen bamba ak seen afa ñam nak mom da lak seen touba ci ëmbum bi lako def lak ma am seen afa lak yalla tok diko talal jamm kan man dabe moy sirul haq sirul haq la wax sirul touba dem ne arrêté ni sirul rasulallah te rasulallah bu tay wax haqata way ndam moy sirul haq mo do ko meuna don da nga tektale da nga wax ne la ilaha illallah moy deug wan barke la ilaha illallah nako ci say talibé ñawé kot doomu rek kessa mo lepp la ilaha illallah ak deug ga yemna ci talibé nako ci talibé wané le lu dul li du deug may waji moko wax ragal pédé day xañu wërse ragal deug na dalay xañ jalla mom dëgg mun dalay xëñ yalla dëgg moy la ilaha illallah ndax ci la goor yalla yi rewé lañ wax damay wax ndam da lañ di wax né ngeen téllu yoma té azam nañ téllu ci azam ba nga xam ni jëmu amul manam pour li ndam di wax ngeen xam né jëmu man ci jàngu yalla ndax jëmu sobé la ñul ba ci taw yalla jëmu am ala borom histoire yi ala borom qissa yi ala borom riwaya yi ñun ñep nangu nañ ne ba yalla sakki ru yi ci yam ala subhi rabbikum dañ na ru yalla dafa jël ru bi li jëmu doom adama yebal ci bi doom ru dafa lank ru dafa bañ bo gisé toujours kaddo bu ñu koy fatali pour ñu xamné la ilaha illallah nek mo ñëk lepp dara ñëk ko yalla wax malaki ndax nit lén lu ci nek la ko amal lolu mo koy bëggal waaw sa bakkan bi li ko amal lolo koy beugal yalla wax malaki ne sikkar len malaki bi sikkar la ilaha illallah wa bobu ala julli ala sikkar la ala jang alquran ala
انا تكسي انا سكو فاتا انا اجمك انا كون او من لا اله الا الله يا الله تدول ملائكه ملائكه تدول لا اله الا رودي بكام بكام موي مومن فاتو نيكو دوغو بن دوغ لي تيبي تي كوم باي فاي ني تيبي تي امنا لو خنو دو ازا كوم لي باي فاي ني امنا لو خنو دو ازا بارك لا اله الا الله رودي تيبي كوم لي باي فاي دي دم دي بكام di badam di badam buruna sara sibinto kon nek rul bu taato la ilaha illallah mane yalla sax du meuna dugal ru ci tew waaw bu du don la ilaha illallah yalla man tam musa ko wal ba jeul ru bugal ko ci jeul billahi wa la ilaha illallah lolo waral ويلتيال محمد بنيو مولا لا اله الا من اخر كلامي لا واخ من اخر كلامي كوم نيك سا مودنتي لا واخ داخلا جنا تو داخ لو تام وهو لول اول كلام مو ماي كادو كي نديك مولا شيخ تيال ابو خالد ديرالي نيو ني ومن سقى بسقى ازليا موم لا دابودي موم لا دابودي بارك الله الى حق الله لي بغي موك ديك وا ادنا بي دو من وا فني وا ادنا موند انتي يالا نيونا انجير نيوم يالا نيونا اك ليرام يالا نيونا اك كاتنا بارك الله الى حلا يالا نيونا اك نوتا مو نياب بالله والله بالله من لين مو مكرم نيت سي ادم لون كيسا مو من نيت سي كوسو موي ريري ري ري نيام با بوك دم نام لين باي سي من لي مو مو ميت سي سما خول بو فكي امنا لو موي ميت سي سما خول لي لا بارك لا اله الا الله ما خم نيام بي نيل تو مو نيو تا صور انا بالله والله بوك نتي نيام سي سير اكيبا ngel ndok bu nek ba jang ci dem ni top ci wat bi bon ñu barka ta pet waru ñu am nañ ko kenn am moy ndambe cheikh rafal mu borom tuba billahi wallahi taala kon ne yegne ne yegne deug moy li ma ñu ma nek dara ci ko ci mo do serigne touba def ñew ne petit wasi la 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 ila la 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 ya la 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 ila la ya la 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 ila la la jerejef serigne touba dafa ñone faslu bi yetti cheikhul murabbi faslu na ngon tuddu bi yetti sa ñaari loxoy cheikhul murabbi sa cheikhul murabbi ñi ne ko lutax ñi jëbul ci sang bu mag sang mune sang bu mag sang yam hon da fay raxas halil qalbi tuqulu talibum rayna tirim tirim xadu dal so ba mu set mahwal muqassiri an sawbi najasati kum yere bu tak so ni koy jigen di fote sang bu mate sang nu lay fote xolu talib ba yef yi mu def ja wulu man xam xam minal mawla gaga jot ka leg yalla sami yetam tamu leer ko lutti mu tege tariqatu ja nonu gaay nga xamni awlu lay moy kureelu goor yalla ya sang bu mat sang yow li day lak
mané le monde bi jinn seen ci fi nek la di wato borom jom ne jinn deg nañ ndambe ndambe cheikh afan la wax deg nañ ko ci aduna ne jinn ñu tek même quatre ci table kon ci seen touba ak cheikh afan la yalla ak deug ak xam ko solo ci jom dafa jox yahuday lak dia al leer wamu sax nu dia al moro nu ka dale sax le ko oppuleru jante sangu bu ma sax day lak leer bokam mo oppuleru jante dem na ci serigne barki serigne bambalala billahi la ilaha illallah ku ci reti ñom bo tebe fatte da la ngay rere waxuma la bay xam sa talibe ya nek oru ya nek senegal ya nek amerique ya nek monde entier ndam da ngay dem muy le vote ko amati acha nako kenen wax wala na am ko wonten wax ko ya sa lay nek day la dia an leer ka da sam ci leer ko op leeru jadd bi ya sa ci le sedi ci leeram ko bi a ci leer ko ku lu sax depp teum do xamanteni ci sa nara te bi sa ko leer ba motax seigne moussa ka lu ba mo way wax na ko ci xol ba ma day fekk murul bu dof bu ferul ba mu ro ci rogu seigne teum do fot ko ci bohul mo ni dof dal ko leer borom kasi bi gal ki da ko wax ci ala ki wax ko ci xol ya sa do ci bi ya ci leer ko ku lu sax fam depp te mu do xam ni ci sa nara do bi sax ko leer ya xibuna da na la fat sen bo mu sen bo da lay fat an kulli kawni lepp lu nek ci kawni li ñeul mo kawni ngir yalla mi nga xam mo ne mo dox barke la ilaha illallah ñu mo kene tous aduna lu ci bi ndax lu ñu pesa nga dal ko mo dox ni yakibu an kulli kawni lil mukawini sama kor ko wuy nako moy sikaram bom nan ko mu leru mam musa yow lo di faal ko gis mi daw xamna na ya tax muy daw xoy muy non ndax nit lañ xamal ci bop nit nit lañ wax nit la taqu sama wat wal ardi akbar min al-qarqina dama ci alquran la taqu sama wat amul benn mil bu gëna mag ci digënté asaman ak suuf ci nga asaman waxu ñu asaman ci malaaki ye tax muy wax sunu wala rasu moy minde yi fi nek malaaki ye mi doomi malaaye baye malaaye rabbi ak ngenaw yek doje keri keke ngalaw lek ci dëgg ak tangor ku te ba ci suba ngor amul benn bu ci melni moto bi la xal ko sama wat wal ardi ak fuma min khalqina si wana ak law ak sana nas la ya alamo lu upp ci nit ñi du na xam ndam da fu ñew ci jamono bu leere li nga xam ni mom la gaay do nepp bako di mu naan waye bobu na mu naan rek na nit ñi wekkon muy na nit ñi muural daj na lepp ñi daj sen ko na ni ndambe la wax ben deuk barke la ilaha illallah ndambe kesse mo simple gay sax ndambe kesse mo rek li gay wukko ndambe kesse mo mur li gay nopp deug la gay mur billahi wallahi wa billahi ku do ndambe ni mo deug yalla gi barke la ilaha illallah kum mana do la ñemoko xam xam rek ngay ak lu bax ak lu rafa way deug ku nu sun waji ndambe amo kon ñoo ngi sant di wax jere jeufe ndambe cheikh rafal jere jeufe ndambe cheikh rafal mu borom tuba ñoo ngi sakku ci koor yalla ñep nañ bëgg wajudu nañ ko bëgg
fajal la ilaha illallah bu di ñe kel ñu wess ak ñu wax ma ñu wess wax ma la tay bu di kel ñe ñu wess am ñe ñu kel amul akhlu bar fajal la ilaha illallah billahi wa ta'ala kon jël na gum jël na bëgg jël na fonk jël na wul billahi dara gënul neex ñu wax na ngeen gis ñi jëm ngeen gis da ñam bi def na ko ñun soxla xam xam ba nga fettel man ko demé fu mu dëkk kenn xamewu ma jàng waye tay barki sëriñ ba ma damay leen afi bi ko bi mu meli te lool barka la ilaha illallah ñam la moko fa billahi wallahi ta'ala ci ma tan la mo fekk ngay jëf ñam ndaw amul borom loolu lay bëgg nit ñi ko baytu ñoom da nga bëgg li tam xam ndaw me sey rafa dafa jott taw taw man da na dal gadi xub rem mo ki aduna bi bokk senegal taw taw la wax bu yes ba bay barki serigne babu ku fi ci sey ci dara yaq ñew le ci taw rem moy ndaw be ndaw la yoon yalla yoon ci jamono moy ñeenti neewati sekk neewati ñambela ngay buume kene ku ci lekk yeuf ci ciu dem defal sa do way ak la yeen nak neewtu hakika bi neewtu batil bi dama mu taw ci suuf gi dama mu taw ci sa xol bi no nga rekonté ay ngeelew yalla barka la ilaha illallah ñambe ñew na deug bu bu mo ranké deug bu bu mo ranké ndax ñam ñoo moy borom dekk kon wa salaamu ala man tabi'a huda assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere li ala la li ala la